ñoo ci baax koo xam ne baaxam ak xamam ak yaram ak xam-xamam dañoo na àdduna trop waaye dañuy doon kër gi sëriñ di xaytam lool nag di soppeem lool ndax jàpp li koy wax nañ ne gannaaw sëriñ bi rek lay sax moo doole suñu jëf bi ak suñu motivation bi waaye dañuy seede rek def nañ ci biir émission bi ak ci biir sëriñ bi rek nga ñu tàmbalee man ak seen chef bi bu fréquenté suñu motivation bi dañuy ñaan yëpp ay jamono ñu bàyyoon ci biir ko xëy na ndax am na lu ñu ko defoon soo xam ne xam naa ko ba ñu leen xamal ne loolu musiba yi wax na ko wax na ko bi ma leen sama bopp loolu ak suñu ko fàndoo bëri ñu ñoo ko wax buñ ko fàndoo suñu ne ko ñaari yoon jërëjëf waa njël donc saa baax ci ceeb na loolu lépp jërë ci Babacar mooy njël daanaka suñu ceeb na ko li ma la may sama bopp loolu la suñu ceeb fàndoo li ma la may la ko may ñu xamal tam nag mbaax bu nga ñëwee ñu soxla ñu ko wër seen rek koo xam ne ci ay weeru lool ndax daaw ñu ko duggee ndax day def ak yooyu ñu ngi yore nga ciy def ñu ay wàll lool yi dañ ko def ñu ngi yàlla de 3 heures du matin ñu ñaanal ñu yore ba daaw ñu ko wax mooy dañuy def boobu tey daal di leen di def yàlla la léegi moom tamit daal di leen ay boppam dem daal di yëkkati nit ñi yëkkati baaxam teg ko place dañ ciy demee lii la ko wax tey nag bu fàttali taw yi yëpp léegi loolu nga xamante ne dama ko defal ci Cheikh Fall ci Isra Salim loolu bu ñu ñëwee loolu mooy bu ñu fekkee ne tënk bu baax si benn ak natt ñi nga xam ne loolu xam nga Cheikh Isra Salim waaye suñ bi wax ne ñu bàyyi ko Baye Cheikh Fall tàngal Baye Cheikh Fall ñu taxaw nga xam ne mën na seen bi joxoon ndigal yóbbu ndawal Cheikh Isra Salim ñu Baye Cheikh Fall tàngal bi suñu yoon ñu ko sant bu baax ndax moom lii nag suñu Isra Salim am na def ñoo ko dama lay xool dama lay natt ba xam ndax yooyu li ma doon bëggee mu ne ko waaw waaye léegi suñ bi dee fii man ko mais ñii suñu biir kuréel yi yëpp moo am nga ko bëri Isra Salim di ko yëngu suñu biir ko transport bi may suñu biir ko pétrole bi may suñu biir ko gaz bi may suñu biir ko cour bi may donc lu ne bëri na ko Isra Salim législative service di jëm suñ bi wax na leen li ñu def ne communauté yi ñu def ak ci taxawaay waaye wax taalibe yi ne leen adduna bii ñu tool man ñu ko war a bàyyi insha Allah ñu jëm ñu dund wala fekk ñu ko yëngu danaan lay bàyyam wala dañ maamam waaye fii nga toog bu baax bépp taalibe bi ko yaakaar man laa toog fii nga toog wax ñu ne kenn ci bi ñëpp nag ñun nga xam ne man damay waxtaan loolu mooy waxtaan bi ñu toog te yaakaaroon ko kenn ku nekk ci ñoom jaay naa ci ñëw daal boo xam ne boo mën naa toog tey bu suba di ko wax tamit yaa loolu nag moom suñu borom yàlla moo ko fere noonu yàlla moo ko fere loolu ñun ñu ko bu defee bu baax di ko mane di ko juróom borom ngir yaa xam na di ko mën a ko ilahiya may suñu borom dama ci moom damaa nekk ni yow mooy am man moo ko man damaa nekk ci otoom ndox oto naan moom di ko fii ci àll Kajoor bi ñoo ko dëkk dem xam naa dëkk ba xam naa fi dëkk la ndax ñu ci particulier ak camion bi oto yi daal dañ ñëw ci ñu taxaw mais wax nañ jàmm wax nañ jàmm ñoom ak ñu daal ñu ñëw ak ñu daa ak jàmm la ko doon jàmm yaa ko te loolu ñu ko wax
bu baax a baax rek waaye di ziar rek nga xamante ne mooy suñu baay bi ñu toogal mooy suñu baay Serigne Saliou Ndiaye bu ko defee rek mbokk yi ci suñu kale wax kanamu kilifa yi waaye tamit di ziar bu baax a baax suñu baay bi ñu toogal bi Serigne Saliou Ndiaye bu ko defee rek dañ koy daal di jébal suñu micro waaye tamit bëggoon koo laaj ba xam ne mu leeralal ñu kan mooy Mame Seynabou Ndiaye. Mame Seynabou Ndiaye léegi boo tuddee woon ñoom boo tuddee woon ñoom jigéen xam nga ko Mame Seynabou Ndiaye nag xam nga rek mooy doomu Ndiaye Fatma Diarra mooy waajur nit góor su ma bàyyi Fatou Ndiaye mooy waajur jigéen ñu ngi gën a àdduna ci Ndiaye Ndiaye ñu dëkk bu yàgg Ndiaye ñu ngi Kajoor ñu dëkk bu yàgg boo xam ne yéen a xam te baawoon ci ñu dëkk alxuraan di dëkk xam-xam di dëkk diine loolu wax naa ko waxtaan yi naa ko waxaat Ndiaye bii nga xamante ne nii seen jamono soxna sax bu ko daan may xaw na muy bokk alxuraan yi koy ràmbal ko bu askanoo Ndiaye Ndiaye loolu moo ko amoon kon loolu béy na ci yéen xam ne Mame Seynabou Ndiaye ne mooy doomu Ndiaye Fatma Diarra ak Ndeye Fatou Ndiaye
doon nañ alquran ndax ay maamam ak i mamaatam ay sëriñ daara la woon ay taari jàng moo fa nekk naka jëkk loolu jaay dugg ay seetu dafa koy taal yooyu nekk ba ci xam-xam ak ci alquran ñu dëkk bu yaatu boo xam ne yéen a xam te baawoon ñu dëkk alquran di dëkk xam-xam di dëkk diine loolu wax naa ko waxtaan naa ko xaar yaay bii nga xamante ne nii seen jamono soxna sax dañoo ko daan may xaw na muy bokk alquran yi lay ràmbal ko biir askan mbay mi loolu moo ko amoon kon loolu bay na ci yow xam ne maam Seydou Ndiaye ne mooy doomu Ndiaye Fatou Diarra ak ma dama Fatou Ndiaye doomu nag alquran ndax ay maamam ak i mamaatam ay sëriñ daara la woon ay taari jàng moo fa nekk naka jëkk loolu Ndiaye dugg ay seetu dafa koy taal yooyu nekk ba ci xam-xam ak ci alquran ak ci diine kenn xam ak kenn yaay ci ay seetu ba ñu def seen baax di feeñ ba seen doon yàlla tey jii loolu daal mooy dara. macha allah saa baay leeral bi am na solo waaye tamit bëggoon nañu aussi nga leeralal ñu diggante maam Seydou Ndiaye ak Soxna Diarra. waaw jërëjëf diggante maam Seydou Ndiaye ak Soxna Diarra li koy leeral bu yomb la loolu suñu saako way mooy boole ñaari dënd yi ak ci biir ci misaal ba ne Diarra man loolu Seydou Ndiaye ñu Soxna Diarra loolu Ndiaye yaa ko mosal ñaari weer Ndiaye saw nañ la yor yaa ko kon sëñ bi su Cheikh Fall sëñ bi ci Bamba su man Seydou Ndiaye amatul Cheikh bi Cheikh bi am su man Diarra ko fi amul ko diine sëñ bi am waaye sëñ Moussa Ka doon leeralaat waxaat ne soxna Anta Waalo yi maam Diarra bu ñu ko nag moom kenn samp daara maam Anta Waalo yi maam Fatou mais ndey maam Thierno ma xar aadaati ñii yaay maam a bokk benn góor tax nga soxna bu sa wëy naa jiite kii ay nit ñi kii nit ñi koy wane sëñ bi daf damaa wax ne ma suñ turaab seetlu soo ko doon misaal dafa mel ni ki ñu tulloo ak ki tulloo bàyyi ne ki tulloo ki ñu tulloo bu séenee ca kaw ci ko tulloo ba tax kon lamp nit ma daamu dem loolu mooy Cheikh Ibra Fall mooy jëmm bi nga xam ne moo woon sëñ bi ci baaxee bàyyi la commencé ba xam ne ci ay torof torof wala ay noor yoo xam ne ni bëgg ko nekk ci kaw dund ñu xam ne ne daa bëgg a dem soo leen mën ñoo xamal ko ne ko yow sa dund bi moo ëpp njëriñ kon doo dem bi nga bëgg a dem day bu la ko nangu li ñu def mooy ñun ñooy lan ñoo war a liggéey yonent bi alayhi salaatu wa salaam kenn ku nekk xam na ne soxna Aminata Lo ndox foofu moo ko laal muy ci àjjana boobu suñu baaram ko ne la ci la ñu saa di mag soxna Awa Bousso nañ sëñ Fall dajale soxna saa ak soxna jigéen yor leen loolu jigéen kon yàgg naa jaay bakkanam ngir islam loolu day respectal li ci tege mooy loo xam ne lii àdduna rek la woon te boo ko xool ci ëpp na ko ndax leer fii ci réew mi la nekk kay bu ñu la duggee toj dëkk ba taal ko jàpp ñu façon ay jaam jël boobu dëkk teg leen ci fas di leen yóbbu di leen dañoo dajale dugg ci seen néeg taal ko mu tàkk ba tey loolu
danaa koy def kon jigéen yàgg na wàccuwaay rek ci lislaam ñu bàyyi xel bu baax nag waaye nag léegi kenn ñu roy li ñuy roy mooy ñu sonn daal li ñuy roy mooy ñu xott kër li ñuy roy mooy ñu sol ko rek li ñuy roy mooy ñi nga xam ne tey lislaam su ko woon dara ñoo leen def référence kon ba tuba berkaay su ko tubaab di wax mooy nag dellu ci cosaanam mooy tuba berkaay ni ko mooy dellu na ci cosaanam kon war ñu moo delloo waat nag jëmmi ak njàng mi ak njàngale mi ak li ñu bàyyi li ñu donnale delloo ci xel yi delloo ci xalaat yi delloo ci ustaf yi maanaam ci njaboot bi dundal leen ci waaye taxawaayu jigéen lislaam yàgg na yàggaayu boo xam ne li mu ci def bu la ko def ko ci man fi mu njaay rek mi la laaj alquran rek la woon ndax jàng na la ay maamam doon moom la doon dañoo wax ne soxna Asta Waalo boo ko mësaan a ci daara ji jour nga koy teg dañoo wax ne soxna Asta Waalo soo ko mësaan a ci daara ji ñu jàng la da ngay ñëw ko xam ne jigéen la lii lay góor la sol raakaaroo soo ko tuddee ñu ñëw soo ko saa ñëw njaay fekk ko ci taal bi ñu jàng da ngay dox ba ci moom da nga xam ne kii soxla ñu yor jukki di déglu ñii ñuy tari ñu nga àll di déglu ñii te dimbalaa kon la gis ko ci lu baax la woon koo xam ne amuñu njàng wax naa suñu daal soo mën a gisal ma ne suñu ñëw laay bu nee la ubbi rek xamal ne am na xaalis léegi xamal ne am na xaalis mooy donc boo dajal rek donc boo njëkkalee ci biir kër gi li ñu jënd mooy paquet enveloppe su ko jëndee ba ñëw day toog faram bu laay fekk enveloppe di ko paquet di maye ba mu jeex kooku mooy suñu ñëw laay am na baat bu ñu daan wax mais man du ma taxal ñu yokk loolu bu ñu dëkk ci àll xam nañ ko mooy ñu dajale nag daanaka du ma taxal ñu yokk du ma taxal dama koy tax loolu mooy du ma dajale alal lu ma am na la koy def ci yoonu yàlla moom laa gis mooy ñu ñëw kër ci taalibeem may ko jàmm maa mun ñëw kër ci doomam may ko jàmm li gën a yéeme rek ci moom mooy sëriñ bi ci li ma waxoon ne ki ñëpp def dox mooy nit ci moom su wax la bëgg doomu aadama ki ñëpp teg ko xeebu mooy ku nit ci moom ki ñëpp naw loolu mooy ki mu naw ki ñëpp xeeb mooy ki mu bëgg ki ñëpp wutal moom mooy ki muy réew waaye loolu fonk bu mu fonk doomu aadama la ndax moom xamut nit la xam nit moo ko ñoroon dundam jóg ci lu baax la ko def nettali naa ko ay yoon mos naa maye ci njëriñ ceeb bu war a sóor añ loolu mos na ko def xam nga loolu bu baaxul mënoo ko xam nga ne joxe tey dëgg la waaye seen waa kër suusalu añ ba war koo sóor nga teg lu indi ba soppal ceeb ba nga joxe lu ko ba naata rek si waa kër na nekk ceeb ba kon ku tabi mënoo ko joxe nag ku ne da koy def waaye loolu foo ko dégg bëri loolu yéen ñi fi toog amul kenn ku ma ko déggee ci génn kër doon loolu dañuy wax lu baax teg leen ci li baax ko mu fay ñu ne ceeb ba suñu lay def na loolu kon nga xam ne moom li ñu bind dafa gënoon lool bi ñu nekkee njaareem danaa ko nekk ni daara ji di njaareem ndax faal amoon na tool bu fa nekkoon toolu dëgg booba Aliou Faye suñu yàlla yokk leeram mën a xool ak Mor Ngom ñu ci booram
moom lam tax ñu sëñ do xam ñu bay ñu def fa tamaate di ko roose ba tamaate ji tàmbalee ñor xam nga jaxase moom yàgg na am ñu dem ne sëñ bi dongo yi bañ ñu tere ñu roof ci tool bi léegi ko jaamu suñu borom gis nga weene Allah suñu la ak Cheikh la soo xoolee ñu leen mel da nga xam ne ñii ñaar ñu leen mel ni war nañoo mën a am ku mel nii ndax dafa bi ñuy wax naan sëñ bi soxna Jaara mos naa téyel son moo ak fële ay kàcc loolu suñu kàcc bi la xew te suñu wàcc suñu wax suñu yàgg na ndax fukki doon fukki waa ak ñaar ñu nga koy baax te koy baax yàgg loolu fa la sëñ bi yaama ci baax waaye li gën a yéeme ci koy baax doole loolu la ko boobu ci mu gën a doon ko baax ci baax nee na dafa génn toog taxaw ci biti ba wàllu mag dafa taxaw ci biti rek dañuy ne dafa dem dama mooy jiw daal di génn daal di ëmb bi day baax mu ne ko lii def mu ne baax man kat sama day damaa dégg te sama war a ñëw di waxtaan ak yow day wax ne dafa bokkal ci mbir bi yàlla yi ñëpp ñi mais ñu sama day taxaw ba sama sëb ma dafa bokkal ci biir yàlla ma nga tax a taxaw te ñu suñu dara du baax du baax mais suñu baax suñu baax bii la ko ak rajo Touba Fall 105.5 en direct. waaw jërëjëf Touba Fall FM rajo Serigne Cheikh Fall doon liggéey maa ngi ñaan suñu borom yàggal bu baax te yow jërëjëf ko maa ngi sant nag mboolem auditeurs yi ñu koy déglu ak xarit bi àgg ci àdduna bi yëpp balaa bu fekkee ne yàlla ñu ngi yaa incha allah loolu ñu ngi baax di ziare suñu Cheikh bi Fall ñi di xalifa suñu Abdoulaye Fall Ndam ak mboolem bi nga suñu Abdoulaye Fall Ndam yëpp nga xamante ne ñoom fii lañ jàllati nga wax ci kër suñu Abdoulaye Fall Ndam ñi nga xam ne moo initié Magal Maam Suñu Jaay tàmbali ko 1996 ba 2017 ñu ngi ci àjjana suñu Cheikh bi ñu ngi ci Kayfaan jël liggéey bi bàyyi ci ñu jaar baax jël liggéey bi di ko wéyal ren bi nag mooy 30e édition ñu Magal Maam Suñu Jaay ren bi mooy fanweeri at nga ñu ñaan suñu borom seen bu ñàkk koo màggal ay at ci Magal Maam Suñu Jaay waaye daal loolu yaay dafa mel baax seen Cheikh moom ndigal ci jumtukaayu Cheikh Fall bi nga xam ne ëndi na ko waaye lu koy fois rek ñu fàttali jàmbaar yi dafa màggal bii di seen yërëm laay ñun ci Abdoulaye Fall Ndam moom maam Cheikh Laye Fall li nga xamante ne ngay jël si Abdoulaye Fall Ndam moo doon ñaa ñetteelu xaritu Cheikh Ibrahima Fall gannaaw suñu moo Fall Fall suñu Abdoulaye Fall Ndam moom la mooy wóor ñu suñu Moussa Fall te mu gën a ci suñu wóor ñu Abdoulaye Fall Ndam ñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu sëf màggal maam Cheikh Ibrahima